wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ngi sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna Ahmadu Bamba bu baax, di nuyu mboolem kuy déglu sunu kàddu, di ñaan yàlla sunu kàddu fekk la ci jàmm. di nuyu di siyaare sëriñ borom sunu sëriñ si Ndéngaani Mbàkke nii nga xam ne ñu ngi toog ci buntu këram, di sunu sëriñ sunu xarit, ñu ngi koy siyaare bu baax Mbàkke, di ñaan suñu borom guddalu fanam te wéralu cëram ba méba bi mu am ci yoonu Cheikhul Khadim maamam bi yàlla na ko yeggale ci sago tey ànd kook moom ci barke borom Touba. barke bi Serigne Touba yor bu ko ci kenn ëppale, ndax yaram ak tegginam may na ko ko. yàlla na ko yàlla yeggale ci barke borom Touba. di nuyu Serigne Mamadou Ndiaye mii nga xam ne moo jiitee section Diourbel bi yépp, mu yóbbaale ay femmes yi ak jeunes yi ni ñu ko waxee léegi, te di ko ñaanal yàlla suñu borom gën ko fee bàyyi dëgëral ko bu baax ba yéene ji nga xam ne am na ko ci tool bii mu gis ko fekke ko te nam ko bëggee woon ñu ànd ko ak moom. ndax bi ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di sos en 1965 fii ci biir kër gii da yàlla dogal mu jiite section Ndiarène ba tey. loolu taw feexe suñu borom la, ndimbalu yàlla la, waaye ak bëggam Serigne Cheikh ak wóolu ko ak gëm liggéey bii jëmale ko ak dara, loolu mën na koo may toogaayam bii tey. kon yàlla na gën a yàgg te liñ ci yéene yépp ñu ànd kook moom mu fekkee ko ci barke Cheikhul Khadim. di nuyu mooy bii nag gépp nag yi rafetlu seen jotaay bii, ndax lu am solo la. ndax lii ngeen def daa bokk ci li Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké taxoon mu sos mbooloo mi. li ngeen def ci bokk ndax waxoon ne jamono dina toll foo xam ne faaw ngeen dajale nit ñi leen dalal ci yàlla, leen fàttali tax su borom sàkk leen te wàcce ñu fi muy jaamu yàlla. te lii daa bokk jaamu yàlla, ndax nekk ki nit ñu dëddu da leen di fàttaliku di leen ñaanal, loolu dara ëpp ko solo. kon jërë ngeen jëf, yàlla na yàlla sàmm leen dëgëral leen ba liggéey bii ñu bokk nekk li ngeen ci yéene ci lu baax yàlla mottali ko ba sunuy sët di ko mottali ak sëraat yi. loolu am nañ ci yaakaar bu baax, ndax ñun ñii di wax bi Serigne Sada sos li fekkuñu fi, suñuy waajur dëxal ñu ci bañ am njaboot ñu nekk ci. kon buñ ko wéyal noonu rek lépp dana wéy, ndax liggéey bi moom du luy taxaw du luy laal suuf. yàlla dëgëral leen. ci kiñ may wax loolu nag dina jafe lool ma wax ci moom, ndax wax ci sa bopp yombut. waaye si Ahmadou Ndiaye moom defe naa ne fii ci Njaaréem moom wala ci mbooloo mii moom ñi koy umpale bariwul, wala ma xam ci lu ñu xamul. xañ na mën naa ne ndax xañ na li ñuy jojjoo bari na, waaye si Ahmadou Ndiaye daal mu xam ne taalibeeb Serigne Touba la bu gëm Serigne Touba te wóolu ko, takk ndiggéem fas yéene liggéey Serigne Touba. waaye nag aw ko ci ndigal ak yoonu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké wi ñu nekk muy daayira. fi Ahmadou Ndiaye Nguerane juddoo ci yoonu murit, ay waajuram juddoo ci ndigal, yaroo ci ëttu Cheikhul Khadim Cheikh Moustapha Serigne Mohamed Mbacké. sàkku xam-xam lépp génnul réew mi, lu mu xam fi la ko xamee, di jàngale ci école Serigne Cheikh Mbacké bi nekk Touba. di koo xam ne nag liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba ngir fàttalante yi, ngir waxtaane Serigne, ngir delloo ci yàlla, xam ne tax su borom wàccuñu fi,
loolu da ko def ngir yàlla waaye def ko ngir puukare wala adduna wala alal. amul fenn ci àdduna fuñ koy woo ak wéram may ko ko muy tege dara loolu sëñ Ahmad loolu du mbiram. foo ko mën na woo ci àdduna boo ko joxul paas dina taal oto bu fekk la lan koy jëfloo bu noppee mu taal oto bu ñibbi loo seq ak moom sa digg ak yàlla la waaye bu dee yàgg moom kese kenn du ko xam kon la muy wax yàlla kese ca ne waaye wax ko ngir àdduna wax ko ngir bëggul dem ci poosam. moo tax Serigne Ahmad dama naan Serigne Ahmad moom arrangé wu ñu bare bari ndax ku bëgg àdduna ak folklore doo ko woo. kon kooku nag incha allah yàlla dogalee mbokk ci mbooloo mi ñu nekk am ci taxawaay boobu am ci yéene jooju am taxawaay bu rafet ci yoonu murit fàttali sëñ bi ak bëggam ak joxañam kooku ñun ñëpp suñu yitte mi war doon ñaanal ko su borom guddalu fanam wéralu cëram ba mu ko ci méppam ndox ba yéene jëm am ngi liggéey Sëriñ Tuubaa mu yegg rek royukaay la ci yoonu murit waaye royukaay la ci ñun ñii bokk ak moom liggéey bi xam nañ ko bu baax yàlla yi kese la. kon nag Sëriñ Ahmad li ma wax léegi rek wax ci sa bopp yombul waaye ñu gàtt ci xam gàtt rek ne Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguérane daal taalibe Sëriñ Tuubaa la bu futtiku liggéey Sëriñ Tuubaa waaye tànn yoonu Sëriñ Cheikh Mbacke bii soogu ci ñu fas yéene ànd ko rek ba bis pay ci. kon Sëriñ Ahmad ñëw nga ci say bokk ñëw nga ci say soppe ñëw nga ci say xarit ñëw nga ci ñu la wóolu ñu am yaakaar ci yow te li ngay wax di ko fàttali jaami yàlla yi ku la xam bu siggee gis la ci loolu ndax bari na ñuy wax te la ñuy wax ak la ñuy jëf doon benn yow nag macha allah yàlla mu la ci ndog ba ni nga ko bëggee rek nga defe ko noonu te nag ñu ànd koog yow ñun de am na fuñ la teg am na fuñ lay xoole te jëmmi yàlla rek tax ak Sëriñ Tuubaa ànd bi nag yàgg na lool ndax maam la woon ak sama maam Baye Mbacke Diouf jógee ne fii dem ba Kajoor seetu ko maam muy diggante bu yàgg kon te pas-pas laa ko ak taalibe ak bëgg Sëriñ Tuubaa bu wér kon nag yàlla Sëriñ Ahmad yàlla na ko suñu set mottali ci barke Borom Tuubaa kon nag ñu taxalu foofu rek guddi na te mel na ne ñu bare ngi teewlu di taataan waxtaan wi